am nañ kilifa boo xamante ni perdre nañ ko si biir dëkk bi donc rap moom dash hip hop man bëgg naa à chaque fois su fekkee damay def benn affaire lu mu nekk mu mënti nekk clash mu mënti nekk lu mu doon damay bëgg imprégné wu à ce que su clash bi ñëwee benn événement xew ma bàyyi mu sedd pour événement bi jàll juste un peu parce que vraiment suñu kilifa la mais beneen bi mooy que dama bëgg juste vous dire que ni seex ngeen ko koo xamante ni du jeex di wax fan si que ni xaar leen Akhlou break incha allah we coming guys ready. so maa ngi shout out aussi bu baax a baax di nuyu gars yi nga xamante ni ñoo si gën a jàpp di shout out sama staff nalawul parce que clash moo mel noonu boo dee clash gars yi dañ ciy nekk di ci booster bu baax a baax mais di leen jox dig daje bu yàggul di leen wax ni to be continue parce que du sedd arab bàyyiwul ku ko topp di nga naan meew buñ xamoon ni arab bàyyiwul ku ko topp di nga naan meew